salaamaaleykum suñu mbokku téléspectateur yu Jama TV yi téléspectatrice ñi ngi nuyu ñëpp ku si nekk si turam ak santam di ziyaara ñëpp ci àjjuma bi di wax ñëpp juma mubarak di nuyu suñu kilifa diine yi kilifa aada yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi di sàkku ci ñoom ñaan ñu di ñu ñaanal saa su nekk. ñi ngi nekk suñu émission nu daanu dellu si nañ tey àjjuma yeggale thème bi nga xamante ne moom lañ jëloon lundi muy thème sukkaru koor nga xam ne dafa xew tey si jamono surtout ci weeru koor gi. donc dañ ci doon waxtaan nag tey nag di lundi ñu war ko yeggali bu ñu paree jox oustaz mu wax ci li nga xam ne moom la diine wax ci loolu. donc ñu nuyu ñi nga xam ne rek ñoo ñuy suivre fu nekk ñi nekk ci diaspora bi ñi nga xam ne ñoo nekk aussi ci sous-région yeeg banlieue bi fépp bàyyiwuñu kenn fépp fu ñuy seetaanee rek ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaare tey nag weetuma ci ma ànd ceeg benn invité boo xamante ne mun naa ni macha allah bu feeñee rek ñëpp xam ko defe naa élèves yi nga xam ne ñoo nekk nuñ koy waxeeti école Terme Sud avant Terme Sud lycée Wakam dinañ ko xàmmee muy koo xam ne macha allah ku baax koo xam ne moom élèves yee ko gën a bëgg sax ni parents d'élèves yi donc ñu koy présenté muy soxna Khadija di ko bàyyi mu nuyoo présenté wu soxna Khadi. jërëjëf Adja Ndioufa ma a'uuzu billahi mina sheytaani rajim la hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim bismillahi rahmani rahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. may nuyu waa Jama TV personnel bi ma fi fekk jël nuyoo bi tekk ci loxo Adja Ndioufa Ngom. gannaaw bi ma sante yàlla nag julli sang yi Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam sant samay waajur di nuyu sama njabootu bopp. njaboot bi mooy sama élève mooy samay doom yépp xale yi nga xamante ne rek yaayoo nañ ma jël naa nuyoo bi jaarale ko ci ñoom di nuyu téléspectateur ak téléspectatrice bu Jama TV di nuyu kilifa diine yi kilifa aada yi di nuyu sama mbokk yi nekk ci Wakaam Dakar jaar Sébikotane nuyu leen nuyu waa Thiès nuyu waa Ndar Diouf ñoon daal laa bëggoon nuyu commencé loolu nag wax dëgg yàlla invitation bi di nuyu oustaz aussi bi ma bokkal plateau bi. mënul ñàkk ma nekk mënul ñàkk xam nga nag ku toog ci plateau télé di nga nuyu say mbokk ak say soppeek say am di jàmm loolu moom dañ koy nangul ñëpp ndax ñun dañ koy def. donc ñuy nuyuwaat rek ñi nga xam ne ñooy suñu dëkkandoo yi suñu waa koñ suñu waa kër sama yaay bàyyiwuma ñoom Astu Gay ak xale yi ci kër gi yëpp maa ngi nuyu ñëpp di leen ziyaare koñ bi yëpp daal ku lim da ngay juum donc ñuy dalal oustaz Mbaye ñu ngi lay nuyu di la ziyaare ci àjjuma bi di la wax juma mubarak. waaleykum salaam wa rahmatulah Seyda Ndioufa ñoo ngi lay fay di jégalu ci tardement bi jaam dina bëgg mais léeg-léeg yàlla mooy dogal. waaw ndax léeg-léeg sunu borom moom xamul li nit ki bëgg moom li mu bëgg la xam moom yàlla. doxul ci yow nit ki li nga bëgg. donte ni tardement bi du sunu coobare mais yàllaa ko bëggee noonu dogale ko noonu ñoo ngi lay fay bu baax di la ndokkeel ci weeru tedd wiit rawatina bis bu màgg biit di ajuma nga xam ni bis yi mooy bis bi ci gën di fet ci julliti di nuyu Seyda Khadija mi nga xam ne moom lañ jàkkaarloo moom it di ko jox wàccu waayam di nuyu mbokki jullit yi ñu jàkkaar lool góor ak jigéen mag ak ndaw fu waay nekk rek ñoo ngi la fekk fi nga toog di la jox suñu loxo xol. waaleykum salaam wa rahmatullah. oustaz nuyoo bi ñu ngi koy rafetlu bu baax comme ni nga ko waxee rek jaam ak pexeem yàlla ak dogalam nangul nañ la ko donc ñu ngi lay dalal bu baax tamit ci plateau bi. di dalalaat suñu gan itam muy Khadija nga xam ne macha allah invitation bi dañ ko woo rek. amul benn jafe-jafe pour uy si ñu tey wax dëgg yàlla ñuy kontaan bu baax si loolu woote ñu wuy si la rek amoo fayu nit ki muy ku baax nag macha allah koo xam ne du man dong maa ko wax ñëpp xam nañ ko ndax moo nekkoon fii si
lycée Wakaam bi foofu la nekk yàggoon na fa après jóge fa nekk directrice su école Terme Sud moom mooy directrice bi moom mi oustaz a ngi nekk Nafoore donc kon ñaar ñu daje ngeen ay ñaar mbokk ngeen daal yéen a bokk si wàllu yu ngeen di yëngu donc ma leen di dalal bu baax rek si plateau bi di ñëwaat nag si thème bi ñu doon yëkkati lundi oustaz mooy sukaru koor dafa dem ba nekk loo xam ne dafa mel ni bor la wala loo xam ne daal maanaam bu ko nit ki joxewul bokkul ci société bi te dem nañ ci ba nga xam ne da ngay nekk ci kër goo xam ne comme ni ma ko waxee woon bi passé kër goo xam ne da nga fay nekk ak say wujju peccor ga wala say wujju am ñoo xam ne yàlla mën loo na leen ko yow yàlla mayuloo doole bi te boo ko defulee nga koy dégg ci gaaruwaale nga koy dégg ci loo xam ne da ngay mujj am ci ñoo xam ne da leen di dugal ci dem di lebi ji wala ñuy def naka su dul noonu pour mën a joxe sukaru koor est-ce que jar na ko donc loolu daal moom la ñu yëkkati woon lundi bi passé war ci waxtaan nag tëj ko te amit ay laaj yoo xam ne indaale nañ ko te war ko laaj oustaz ak soxna Xadi bu amee lu muy laajit mu laaj ko ak téléspectateurs yi nga xam ne ñooy déglu ku ci am looy laaj oustaz a ngi nii donc soxna Xadi ñu bàyyi la nga dugg ci mbirum sukaru koor mi nga xam ne moom la ñu xewal ci jamono bi en tant que jigéen noo ko gisee. waa Adja Ndiouf fa jërëjëf sukaru koor nag wax dëgg yàlla am naa ci xalaat parce que ñun dañu gisoon ñun suñu ay yaay daawoon nañu joxe sukaru koor sukaru koor bi moo doon da ngay gis mag ngay sëy ci koñ nga gis mag mu nekk ci koñ ba mu nekk mag bu baax wala mag boo xam te ne dooleem demeewul noonu boo jógee nga jënd sa paquetu suukar sa ñaari paquetu suukar sa tàndarma nga dox ndànk dem yóbbul ko daan naa gis sunu yaay yi aussi di togg ñun ndogu la ñu xamoon ndogu ñun ca Ndar ñun ndogu la ñu xamoon da ngay togg sa ndogu bu baax pas comme ni ñu koy defee léegi tekk ci ay brouette ak ay pousse-pousse am paga ay booleeg yooyu yàq boobu amul woon da ngay togg sa ndogu bu baax yóbbul sa goro togg sa ndogu bu baax yóbbul sa njëkke wala sa am di jàmm wala sa ay dëkkandoo mais jamono ji wax dëgg yàlla ku newul mettiwul rek da nga ko dundul ku am nag moom wax dëgg yàlla kenn terewu la mais li bon li ñuy décrier mooy amoo ba pare ngay jéem di toppandoo ko am parce que nag même jaamu yàlla de def naa julli rek moo wàccul nit de ba booy julli ngay julli ak sa xef mais même julli sax am na état boo mënul ñun la defal li taxawal nga wéeru wala nga toog donc am na ay dérogation parce que nag oustaz du toog sax may wax yenn yi mais laa ñu wax ni laa yukallifu laahu nafsan illaa wus'ahaa ndeysaan allahu akbar macha allah yàlla tegul kenn lu mu mënul ñun nag jigéen mooy société parce que nee nañ la ñun jàngalekat yi boo yaree benn jigéen yar nga société ñun jigéen ñi ñoo war xoolaat suñu bopp xoolaat suñu toogaay parce que kat suukaru koor yi ni muy demee léegi boo ko amul nga dem di lebi boo lebee par exemple banque Parmecas par exemple 10 mois nga war fay dëwan nga defaat ko beneen dëwan nga war ko defaat foo jëm ak loolu ak kañ ngay ki suqaliku sax kañ ngay suqaliku nit ki dafay def lu mu mën ku am nag def wax dëgg yàlla dara nekk mais amoo yemal ca la nga am kenn tegu la sa wërsëg kenn tegu la ko man daal pour l'instant loolu laa amagum lu ma ciy wax après ba ci kanam li nga indi am na solo parce que am nga si loo mën a indi ndax jigéen nga te da ngay gis ne ñun à chaque fois ñun jigéen ñooy def lu ñu mënul chaque fois ñun ñoo koy def gis nga keroog invité yi ma fi invité am na ko ci ne sukaru koor dem na ba ci dañuy joxe oto wala ñu lay takkal ay or man dama ni sa yaayu jëkkër moom amuloo fayam pour loo ko jox rek mais ngistal bi daal moo ci warul bokk parce que tey jii man bu ma yéenee jox Xadija suukar mun naa ñëw ba këram comme ni mu ko waxee yàq si bool tibb ñëw jox ko si sutura mais léegi liñ ci boole moo ci bokkul dañuy dem ut ay bongo soit ñu ut ay groupe bu leen gunge yanu fi bagage yi comme koo xam ne dangay xew ñëw di def loo xamante ne des fois nga fekk sa nawle bu ko mënul nga koy def xolom du neex dafa bëri daal loo xam ne ñi ngi ko siy def ngistal gi dafa bëri mais kenn neewul dafa aaya parce que teraanga la ku ko mën tamit mën nga ko def waaye ku ko mënut kenn toppew la dara mais ñun dañ ciy dugg ba nga xam ne dañuy def loo xam ne mënuñu ko waaw ñun ñi am nañ ci suñu benn jabar boo xam ne macha allah chaque koor muy rakki maa ngi koy nuyu di chéri Lamp Fall ba ca Italie day togg ba mu neex ay ginaaram yàq ko
fu gorone mu yanu bool yóbbul la te du am kenn ku koy topp la war topp ci bool ba yëpp mu def ko ci joxe ko xam nga loolu teraanga la mais niñ koy boolee léegi booli ginaar la ñuy def booli soos ba ak la muy àndal yanu mel ni koo xam ne dañ la ndayale ndaye ñëw ngay joxe teraanga caméra yi topp la waaw loolu est-ce que ñi ngi koy defati te yàlla tax oustaz daal loo mën a indi si sukkaru koor daal ñu ngi la siy déglu parce que temps yi nag ëpp na torop li ñuy def ëpp na macha allah Seyda Ndioufa ñoo ngi rafetlu kàddu gi lool waaye bala may ñëw ci li ngay wax ma ñëw ci li nga wax Seyda Khadija nga ne da nga ko woo mu wuy si la loolu diine la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale nee na juróom benn àq jullit amel na ko moroomu jullitam ñu ne ko ban ak ban la mu ne bi ci jëkk mooy bu la nuyoo na nga ko fay kon sa moroom lu ngeen mën a jote ci àddina ak nu jamono mën a mel bu la nuyoo fay ko dégg nga kooku benn àq la ñaareel bi àq bi mu ni bu fekkee dëkkandoo la bu yàlla dogalee mu am xew na nga dem moo xam xew mu doon nag mën nekk bànneex mën a nekk tiis waaw mu ni na nga ci dem ñetteel bi mu ni bu tisoolee na nga ko ndokkeel sa moroomu jullit bu ngeen toogee mu ni tisoo wax alhamdulilah na nga ko wax yarhamukallah mais ñeenteel bi nee na bu la woowee na nga ko wuyu bu la woowee ci waxtaan wala mu lay laaj ci ay conseil wala mu nekk situation di la ci laaj nee na nga ko wuyu kon Seyda Khadija def na lu rafet loo xam ni moom de dafa disponible ci loolu wax dëgg yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam moom la doxalee li yàlla digle moom la doxalee moo tax bi nga ko waxee rek loolu moo daal di ñëw ci man te noonu la nag wax jullit it nag jullit mooy mbokkam bu la sa moroomu jullit soxlaa rek da nga war a wuy ji waaw moo tax mu ni bu la woowee na nga ko wuy ji waaw mooy bu la laajee xalaat bul ko jey na nga ko wax lii dëgg surtout nag ngay indi xalaat buy jariñ askan wi mën nga ci am ay tuyaaba laa foog ndax tey kàddu yi mu fi yëkkati yu am solo lu mu gàtt dina am ku ci gis loo xam ne mën na ci defaru ndeysaan kon fay gi daal ñu ngi la koy ñaanal ndeysaan amin ñu ngi lay ñaanal yàlla fayal la boppam ci barke weeru koor gi parce que disponible la macha allah allahumma amin Seyda Khadija nga ni oustaz wur fii toog ngay wax oustaz aw tur la rek xam-xam moom fu nekk lay jógee xale bu ndaw am na ko oustaz aw tur la léeg-léeg damay wax ni na ñuy jël grade bi la yàlla jox te bañu jël grade bi la àddina di jox grade bi la yàlla jox mooy gratu jaam moo gën mais grade bi la àddina jox na mooy président ak directeur ak oustaz ak monsieur yooyu àddinaa la ko jox te yooyu amul njëriñ nit mën na la ko wooyee sax te fekk nekkul ca moom te fekk nekkul ci yow mais boo bëggee noppalu ci àddina tur bi la yàlla jox ngay jël muy turu jaam ay turu deeseek ay tur yooyu yëpp ay tur la yoo xam ni mën na la gaañ sax parce que mën na la ko wooyee nga xoogale ku jàpp ni yaa nga ca fekk nekkoo ca waaw kon maa ngi ñëw ci fi nga wax rek naa oustaz déedéet oustaz du dara aw tur la rek wunu jox nit waaw mais li am solo mooy nekk jaam te li nga de wax it mooy xam-xam la aaya alxuraan nga wax imam baag sëriñ baag ñëpp ci bokk yam das koo jàng xam ko loolu kenn moomu ko oustaz bi moomu ko sëriñ bi moomu ko xale sëriñ Babacar Sy Mansour moomu ko sëriñ Muntaqa moomu ko oustaz bi moomu ko waxu yàlla la laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa da nga ko wax mu wóor muy lu leer loolu ku may fekk nga jël ko kenn moomu ko dëkkul fenn waaw bu ko defee ñoo ngi rafetlu sa kàddu mu am solo lool waaw rawatina njuufa nag thème bi nga indi xaw ma lu yëngal àddina bi la waaw waaye gis nga doomu aadama lépp lu ko sonal ci diine yàlla tegu ko nit diine loo ci mënu rek wala looy def di wonk du yàlla du diine sa moroomu doomu aadama la ko teg parce que yàlla dafa bëgg nit xam li mu àttan ak li mu àttanul ba tax mu jël li nga xam ni nit mën na ko loola rek la ko def loo heure boo sonnee moo xam ci julli wala ci woor ba ci naafila yi diine tegu la ko ndax sayda bi moo ko wax léegi ay alxuraan mu ne yàlla tegul kenn loo xam ni mënoo ko yàlla néewul kenn na nga lebi julli sax nee na bu fekkente ne dangaa sonn benn coono bi nee na nga tëdd noppalu ba sa yaram ñëw nga mën a julli ndax soo jullee ci coono bi doo julli tranquillement li ngay tari mën nga ko jaxase da nga jóge ci voyage nga sonn di fatigue nga lool donte tisbaat jot na l'islam may ne la nga tëdd nelaw ba yeewu boo yeewoo sa yaram féex nga sangu julli ñeenti rakkaa yu mat sëkk mais boo profité ci coono bi boo jullee sa julli mën na bañ a dem
pour yàlla ni mu woyofale boo doon tukki di dem fii Saint-Louis fa mu dëkk ndeysaan nee na la julli tisbaar ñeent la woon waaye may naa la léegi maa la wàññil ñaari pour wax la diine dafa diisul yàlla ne la comme que da ngay tukki war fa def ñeenti fan te tukki dafa metti ak li ngay jànkonteel mu ne wàññil naa la ñaari rakkaa yi juleel ñaar rek. ba ngay tukki bay ñëwaat. waaw fekkee tukki la boo xam ne tukki farata la nag boo ko tukki taxawaalu tukki bu lislaam reconnaître mooy tukki boo yeggee fa nga jëm tam. waaw ñaar ngay julli. waaw ba keroog ngay ñibbisi masalan man bu ma jógewoon fii di dem Ndar war fa def 4 jours laa fay lijjanti 4 jours moo xam ay papier la moo xam lu mu mën a doon yàlla nee na ma may na ma bu ma xisee génn Dakar fu ma heure julli jotee ci yoon yi julli bu war a nekk ñaar laa koy julli même su ma demoon ba kees tosbaar jot xam nga àggaguma Ndar ga ma jëm waaye comme que bi may jóge fii pare woon naa loolu tosbaar bi ma koy julli ñaar la su ma àggee ba Ndarit bu takkusaan jotee ñaar laa koy julli bu ma koy ba keroog 4 jours yi jot bu 4 jours yi jeexee te la may lijjante matul lislaam nee na nag continuer sa wàññi googu ba keroog ngay ñibbisi waaye bu fekkee daa faa lebe takkusaan mooy bi may départ Ndar am naa fa boru takkusaan wala boru tisbaar bu mu ñibbisee Dakar bu may fay julli wàññi laay fay parce que laa leb laay fay dégg nga ma la déggoom. dégg naa la ku nekk loo leb ngay fay yàlla du la ca yokkal ndeysaan waaw. loolu day xaw ma mais say daal li tax ma indi la problème yi diine dafa yomb diine méttiwul nit ñee ci teg li ci métti léeg-léeg man dama koy ni ma ko indee dama ni lu mel ni asaka bi nekk farata gis nga sunu borom subhanahu wa taala ne la 1000 francs bu nekk juróomi dërëm lay génnee mais gàmm wala màggal bi nga xam ne du farata aw nag la sa sëriñ ji sas mais asaka bi ne bokk ci diine nga xam ne yàlla daf koy laaj boo ko amee te war ko joxe benn 1000 francs bu nekk 1 an juróomi dërëm te du 1000 francs rek ngay kii de day fekk sax somba day am na mu toll l'islam soog laa jox nga génne ci asaka li tax may indi lii nag du tem bi mais pour wan la ni diine waaw pour wan la ni diine méttiwul loola fi sonal nit a la ko teg waaye boo gisee màggal wala gàmmu Njaasaan wala gàmmu Tiyaan bu dul farata sëriñ bi day ñëw ne la am nag laa la sas wala ñi nga bokkal daayira kut so la loo xam ni doo ko am ngay wër di ko màjjal ak leneen mais diine lim la teg méttiwul asaka boo ko amul waru la kon màggal boo amul paas bul dem toogal màggale sa kër gàmm boo amul paas toogal sa kër gàmmoo fa mooy leen yor sa kurus di sikkar di jàng alxuraan waaye màggal dañu amoo paas nga lebi wala ngay dem di ko ñaan kaneen du diine dégg nga pour wax rek ni li métti lépp du diine suukaru koor nag diine nangu na ko waaye naka lañ koy joxe ak kan lañ koy joxe foofu la kii bi nekk yàlla jëkk a joxe suukaru koor yàlla joxe na suukaru koor at mi fukki weer la ak ñaar benn weer bi donc ci la yàlla ni ci la joxe suukaru koor benn ci la ubbi àjjana loolu suukaru koor la moom la joxe Seydina Muhammad ubbi na bunt yi 8 portes yi àjjana am ubbi nañ yépp loolu suukaru koor la su mu jox kii du benn rek joxewaat na beneen suukaru koor newoon na weer 8 boo ci joxee benn man yàlla junni laa koy ful dërëm boo ci joxee daf koy def ba muy 1000 fi ne bu dul Ramadan pour wax la de weer ko Ramadan kii la suukaru koor si laa lay wax de yàlla boo ci defee benn bu baax junni la ko yàllay pointé benn lettre alxuraan boo ko jàngee junni la koy pointé te bu dul Ramadan boo ko jàngee 10 la koy pointé. di xéewali kese la. macha allah koor kay xéewal rek la. dama lay wax rek pour yàlla moo jëkk a joxe suukaru koor dégg nga nee na képp ku ko woor it te yàlla rek tax ma jéggali bépp bàkkaar boo amoon loolu suukaru koor la. boobu dee dax. ku ko woor te yàlla rek tax ah yow benn tamxarit a ngi fi màggal ak weer yëpp a ngi fi mais amul benn weer bu yàlla waxi loolu mais ci weer bi rek la cité génn ci lim ci ubbi xoolal seytaane nga xam ne moo jaaxal ñëpp sunu borom dafa takk tànk yi ci Ramadan. tënku ko waaw takk na tànk yi takk na fi ne mënatul dox effort bi mu am na amatu ko léegi lu waaye def ci lu bon yaa ko defal sa bopp waaye seytaane def loowu la ko xam nga seytaane mu dal ñëw ci yow di la pousser pour nga def safaan mais weer bi yàlla téye na seytaane dégg nga loolu suukaru koor la li tax mu gën a nekk suukaru koor dolliwaat na ci benn guddi bi nga xam day wecc 1000 jours
1000 mois junni mois benn jour boo xam ni day wecc junni weer yoo jaamu yàlla loolu boo ko bi nga ko calculé mi ngi nekk 8600 yu teg 4 mois 1000 mois yi muy guddi laylatul xadar bi ngay dégg. amul ci benn weer. guddi gi gën ci guddi yi. waaw comme ni ñu koy waxee. pour wax leen suukar koor si ni joxe baax na parce que lépp lu waaye doon def bu weeru koor jotee yokk ko parce que bonus la waaye nag naka lañ koy joxee loola lan ndax lislaam nangu na façon joxeen bi wala joxewuñ ko mais am maa joxe gi moom baax na joxe gi moom dagan na lislaam nangu na ko dégg nga waaye nag lan la ñuy joxe ak naka lañ koy joxee loolu la lislaam di lijjanti waaw foofu la lislaam di ñëw waaw. maanaam daal dagan naa joxe waaye ku ci nekk na nga ko defee ni nga ko mënee. waaw te bañ a def lu lay gaañ wala lu ëllëg lu lay indil ay jafe-jafe. yonent bi da daan joxe suukar koor weeru koor du téye dara da daan joxe waaye du leb di joxe nag du lijjanti di joxe du sàcc di joxe mais yonent bi weeru koor yaay Aysa moo ko nettali nee na musul téye dara ci loxo bi batterie bi ndox yonent bi moo dàq na batterie. ci weeru koor la ëpp lu mu daan joxe. joxe nag tabaakoon leen ko tuddee mais ci weeru koor la ëppan dégg nga. suukar koor nag moo bi wala fu ko jël. mooy ni mu ko jëlee mooy lan koor la nit ki ëpp lu muy utiliser suukar loolu tax ñu wax suukar koor mais mën na ni joxe rek saraxe mën na ko tubaatu saraxe. mais comme que jullit bi koor la ëpp lu muy defar kii. ñu sant ko masalan jiyee comme yow xam naa ni dégg naa day topp naan gi ba du lekk dégg naa ko ñoom dëkkal dañoo la koy nettali ma ni comme man kooru séeréer yi moom nañu lekk rek doy na waar de man moom lekk farataalu moo ko koor gis nga bu ma dogee du ma amati ñu ngi woor doy na waar de ñoo am jomi koor est-ce que ñu ngi woor ndeysaan aka ñoo am jomu koor am nañ jomu koor de depuis xale la ñu jàng koor ba léegi xam nga ku mel ni Njuufa nga xam ne moom jus bu ne dina ko defar dina defar café dina defar meew defar fondé li ngay jël ci suukar ni mu baree mag ñi ñoom danoo am xam-xam moo tax ñu tudde ko su xam ne nit ki suukar la ëpp lu muy jël ci koor gi moo tax ñu la ñu nii la am ñoo la dimbalee ci koor gi ni ngay jëlee ko waaye tamit xam naa lekk koor it war nañ kaa xool de loo gis rek dajale te boo ko tegee sax amaana xel me kay bëgg mais doo ko mën a lekk da ngay gis ku woor ba ngoon jël lekk yoo xamante ne da ko boole mu indil la ay problème yoo xam ne doo xam koor daal man li ma si gis mooy xiifal la waaye tamit bu dog jotee nga def li nga mën a dogee rek nekk si jàmm oyof waaw oustaz li nga indi am na solo si suukaru koor si parce que nit ñi ku si nekk boo dégloo di nga xam ne dañu yaakaaroon na sax lu lislaam daganulul la mais teraanga la rek comme teraanga yëpp waaye tamit ci comme niñ ko waxee defee ko ni nga ko mënee rek mu bañ laa amal benn gàllankoor boo xam ne da lay indil problème donc kon ñun mën nañu bañ a xuus trop ndax heure bi àjjuma ku ne xam ne dafa gàtt mais comme am na fi ay laaj yoo xam ne mu ngi fi dañuy boole laaj yeeg waxtaanu sukkaru koor bi rek di dugalaale ci biir comme soxna Xadi yow ne woon nga ma am naa lu may laaj oustaz waaye xaaral ma ñëw am laaj boo xam ni dañ ma ko laaj loo ne ma ndax dàqu koor lu lislaam nangu la ci weeru koor muy benn yaa ngi koy jàpp maa ngi koy kii waaw yaa ngi bi waaw baax na waa dàqu koor waaw bi si des mooy dafa am ku ma ni heure xëdd dafa jot mu xëdd ba pare jël tàndarma sex bi mu sàqamee ba mu mokk fi muy dem diggante wann bi ak fi ñuy noddee benn la dafa obligé mënatu ko génne mais daf ko wann daal di naan te xam na ne su fekkente ne wannu ko wann na ko noonu te tegu ci ndox mën na am problème parce que jàllul ni mu war a jàllee donc mu xalaat ni dégg na noddu mais obligé na naan ndox mu jàllale tàndarma bi le temps que noddu gi di daanu muy wax ne loolu ndax dafa war a fay am na koor wala amul koor bi si des am na laaj boo xamante ne mooy ñi nga xamante ne mooy soxna yi nga xamante ne mën naa ne borom kër yi rek min borom kër yi bokk jëkkër ak jabar ci weeru koor kooku nee na moom dafa joteek soxnaam ci
nuñ koy waxeeti sax ci guddi gi mais demuñu sangu ji donc ñàkk sangu googu lay laaj est-ce que bi mu yeewoo ak moom ak sobe boobu ñu yeewu ci woor ci ndax am nañ koor yeewu nañ nag dem sangu mais fekk na koor jot waaw donc ñuy laaj ndax loolu ànd nag koor gi walla dañuy fay walla duñu fay waaw bi ci desit kooku moom même laaj bi la waaye moom nee na dafa woor daal ba 10 heures nee na dañu biddanti grasse matinée lañ def ci biir grasse matinée boobu nee na am na lu mu séq ak soxnaam te tayu ko ci li ñu wax nee na ñoom ñaar kenn tayu ko ci waaw léegi muy laaj ndax moom day fay benn weer walla ñaari weer la ñuy fay nee na bi ñu jotee ba pare sax ñoom ñaar ku ci nekk danga am kersa parce que en tant que weeru koor ñu def loolu ci diggu weeru koor te nee na moom xam na ne du lu boroom këram tey moom it tayu ko waaw jàpp nga laaj waaw dégg naa la yaakaar naa ñeenti laaj la suma juumul waaw walla juróom bu jëkk bi dàqu koor bi mooy dàq koor ndax lislaam nangu na ko waaw ñaareel bi ki joteeg soxnaam ñu waral na sangu waaye danoo dem ba 10 heures ñuy soog a sangu kooku ndax ñàkk sangu googu mu ñàkk sangu ba 10 heures jot na dara ak kooram walla déet dégg nga ñetteel bi mooy ki séq ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor man naa ni bëccëgu weeru koor rek ndax kon ko dina ko jot na bëccëg la ñuy wax waaw 10 heures bi des tàndarma bi muy bi des tàndarma bi ki nga xam ni bi muy xëdd yëgul woon ba sax tàndarma commencé sàq mi ba muy dem mu dégg ñuy wax salaatu xayrun mina nawm waaw dégg naa ñeenti laaj yi mais bala ma ñëw ci ñeenti laaj yi ñan lañ war a jox suukar koor ndax daani dagan na rek dégg nga wala déggoo mu ah danga ne dagan na voilà waaye dafa am ñu ko moom voilà sukran waaw xam nga boo nee dagan naat te yaa gis ñenn muy jur fitna ci goro yeeg yeneen ka dégg rek ñu ne oustaz nee na dagan na te xamul naka mën naat kiit mais kan lañ jox suukar koor mooy ko amul ku mënul da ngay dimbalee suukar koor du goro rek lañ koy jox du njëkkee rek nga ko jox locataire bi nga dëkkal ci kër gi mën nga ko jox suukar koor nit mën na jox yaayam suukar koor mën na jox papam suukar koor suukar koor amul fu mu yem amul fu mu commencé mais amul fu mu yem mi ngi am ci sa man-man liibaru suukar nga am ki nga dëkkal sax yëkkati liibaru suukar jox ko même benn daggitu tàndarma ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na tëjee leen seen buntu sawara doonte ni daggitu tàndarma mooy nga am benn tàndarma ma bokk ak yow jox la ko suukar koor dagg ko tàndarma bi ci digg bi doge benn bi jox la genn wàll gi yonent bi moo wax loolu pour waxal ni la suukar koor dagan na mais ne day nekk li nga mën nag dégg nga mën nga ko jox ku nekkit nag de kenn waxu la limite njëkkee rek lañ koy jox wala goro rek lañ koy jox déedéet dëkkandoo rek ñi nga dëkkal ñëpp. fekk nga am esprit de partage. waaw séddoo rek. séddoo rek waaw partage la suukar koor partage la. yonent bi daal doon toog nii di am ñu muy joxu ñun dul jox. waaw néew doole bu ñëw rek mu jox la mën nga commencé sa biir kër bu yàlla taxee sa biir kër. mën nga cee commencé bu fekkee yàlla tax na bu gënee yaatu kër yi la wër yi la jige bu mënee yaatu ba génn koñ bi xayrun waaye suukar koor bu yàlla taxee warul jóge fi dem beneen koñ parce que ndimbal la am na ko ko soxla ci biir koñ bi wala biir kër gi dégg nga mais li ñuy def naa goro njëkke loolu aada la kooku boo ko bëggee teral mën nga ko terale neneen mais ci weer koor rek laa koy teral jaadu na mais loolu moom aada la suukar koor ndimbal la buñ ko déggee waaw li mu wax dëgg la parce que gis naa si ñoo xam ne soxna Xadi solidarité ramadan la ñuy def chaque weeru koor te buñ koy def mun naa ci citer Astou Fall benn kii bu ñu bokk bu mag la association la donc jeunes yooyu ñoom dañuy fexe dinañ dem ba romb ay millions yoo xamante ne dañ koy collecté dajale ko te buñ koy def buñ la dimbalee rek nga xam ne dimbale nañ la parce que benn duñ ko jox koo xam ne soxla maanaam ku la leer ne mën nga jënd ravitaillement te dinañ la jox saak ceeb dinañ la jox diwliñ dinañ la jox meew dinañ la jox suukar ay bon lañ koy def
te guddi la ñuy wër dugg ci kër yi jox nit ñi loolu bon mooy yi suukaru koor. te bon yi duñ la jox duñu ñëw sax wàcceel la nit yi di ko gis Ouais. bon lañ lay jox ne la demal bitig sàngam macha allah. yow yaa xam heure ba ngay dem si bitig ba jël man mi des fois ma am ñoo xam ne dama leen di solliciter jon ne leen jox leen waaw ñu jox la nga dem jox ñooñu bon yi pour wan la ne ndimbal am na dëgg la. ñuy def te yàlla tax te seet ñu si benn ngistal dëgg la. ñun bu ñuy wax pour affaire u ngistal biir kër yi moo tax ñi nga xam ne goro yeeg njëkke yi ñiy sëy ci biir kër yi te nga xam ne léegi dañ ko def programme boo xam ne peut-être dañuy def am na ñu ciy def te yàlla tax mais am na ñoo xam ne defuñu ko pour yàlla tax. Adja Ndiouf fa dogguma la léegi la société bi changé rek. mag ñi bu njëkk ba commencé si bu ñu daan nduggi lekket la ñuy jël seen morso muur ci doo xam la ñu ndugg. sutura. bu ñu bëggee dimbale ku ñu bokkal koñ wala ku ñu xam. da ngay yeewu suba rek gis saako ceeb wala xaru tabaski wala dara sa biir kër. doo xam ko la ko indil. est-ce que. mais nag léegi ndimbal bi dem na ba ci dañuy indi caméra comme ni nga waxee sànq indi ay bongo. loolu kay nekk indi siiwal. wax dëgg yàlla ana sutura. amul sutura de. ana sutura teraanga day ànd ak sutura. parce que am na góor yoo xamante ne boo leen defee noonu de daañu ko jël de. mais au fond de ci ñoom dina am tuuti kersa dañuy kersa wu. Oustaz doguma la aussi. da nga wax sànq ne suukaru koor. yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan di joxe. mais Sayyidatuna Aïcha aussi am na sunu ku ñu doon jàngal. nee na da daan joxe rek. même moom du sax koor. day joxe rek. dem na ci ba jaay këram. ci histoire. jaay na këram. séddale ko jullit yi li mu ci am. te dafa naan bu ma kenn gërëm. bu ko gërëm si si. parce que teraanga boo koy def aussi vraiment di xaar ñu gërëmaat la. ça devient autre chose. donc suukaru koor bi daal war nañ ci waxaat. ku am nag boo amee ay millions joxe ko sax. wax dëgg yàlla teraanga rafet na. teraanga boo defee teraanga rek rafet na. mais nag nga am ci fitna ba wala ñu la koy xasee aussi. y a des familles yoo xam boo fa deful teraanga ñoom seen bopp ñooy taxaw xas. da nga koy dégg loolu mooy fippaloo nit ko aussi mu dem def lu mu warul def. man nag doo ma xas ba ma def lu ma mënul. déedéet. déedéet nit ñi ñoo war am fulla si seen bopp. ndax boo amee problème ñun jigéen ñi ñoo war seetaat suñu bopp ñu am seetaat suñu taxawaay. ba ci ndeyale yi. man ñaata doom laa maye ndeyale wu ma kenn. ndey dañ ma ko ndeyale ma yaay bu ne yaay nga. ku ne xam nga la la war. bu xew amee ku ne dana ñëw ak dooleem. parce que góor boo ko sasee rek rey nga ko. dëgg la. donc mooy si suukaru koor mu ci leneen. yàlla tegul kenn lu mu mënul. ñun nañu xoolaat suñu bopp. te kat di góor ñi du góor ñi de jigéen ñi rek la. ñun la de. ñun te tey bu ñu bëggoon mu soppeeku ñun ñoo koy soppi waaye kenn du ñëw dañu ko soppi. waaye loolu neexul la jële fii. du neexul moom jële fi. jamono yii mais nag ku ci am fulla ku ne. waaye xanaa da nga di ci def jële sa comme bopp. yow rek nga xam ne bu dee ndeyale la nga ne nga gàddul lépp sa bopp mais léegi ndeyale dañ dem ba ci intérêt sax moo ko lal. buñ la joxee tey junne jii nga bu ma joxe xoolee xam ne yow dafa xaraam. mënuma laa ndeyale si dafa xaraam. parce que sa loxo jotul sa ginnaaw duma la jox cër bi te ndeyale léegi àppatuñu benn nit maanaam da ngay am ay ñetti ndey ba juróomi ndey da nga koy gis ci benn géew xam nga kon nga xam ne commerce lépp lu ñuy def ñu ngi ciy dugal loo xam ne te lépp jigéen ñi la jigéen ñi rek la. lépp ñun la jigéen ñi rek la. nee naa li ñuy jël di ko yàq wala ñu koy def billaay buñ ko dajale woon mën nañ ci am loo xam ne wallaahi buñ ci déparé mën nañ ci liggéey leneen ak leneen ak leneen mais da ngay gis ren ba dëwan nit kuy dajale doo mun a am dara parce que lépp mu ngi dem ci cër mu ngi dem ci suukaru koor boo fa jógee mu ngi dem si ndayale wala magale cycle la de day wala tourné. noonu lay Cycle la day def noonu lay tourné. def moo tax doo jóg. imagineel yow nga ñu nga joxe suukaru koor bu duun ci biir kii bi ñu ndayale la fi mbaa ñu njëkkale la wala ñu magale la nga amati la nga am yëpp bugg am na ay jamono dañ jox la pauvreté elle est féminine. ci jigéen ñi moo ëpp ay pauvre. ñoo ko teg suñu bopp. bu baax cycle boobu tant que génn duñu ci duñu suqali. te ak ñoo xam nag ñu ñuy utee xaalis ak ñoo mën wut xaalis. ak ñoo mën ko ut def. xaalis mais dañ ak ñu koo mën a yàq oustaz dañ ko yàq waaw après. dëgg la waaw ndeysaan. doy na waar daal nga baal ma oustaz. dagg naa sa Léegi déedéet non am na solo. déedéet mais noonu la il faut ngay ndeysaan, siif si si oustaz waaw. nag Moussa dégg ci benn banquette mu ni jigéen ñi leen ëpp ci ñoom confiance pour lebal leen. fi ne waaw boo parce que leen- dañ am jomi liggéey nag waaw dañu am loolu jom Moussa dañuy- ko dañ dégg. am jomu liggéey waaw. moom xam na loolu wallaay. dañuy am gis nga suñu suñu GIE bi ñu wax nekk àll crête wax dëgg ñaata yàlla. ay millions la ak ñuy madame jël teg Diarra si moom. table bi lebal la Si, te ku ci dem nekk liggéey macha ñëw allah fay, da ngay macha liggéey allah. fay Oui. mais nag lu ñu liggéey lu ñu ci waaye am loo dafa liggéey yàqaat. yàqaat ko waaw waaw benn directeur banque mos na wax loolu. ni ma fi ne boo amoon prêt yaa jigéen jigéen la ñuy jëkkal. parce que léegi dem nañ ci ba ci kii yi rek la ñuy lebal calebasse yeeg Calebasse yi GIE waaw. Calebasse mooy yeeg lan?
calebasse yi lekket lekket la boo épargne xam la ne d'accord genre denc la ay jigéen ñoo boo ko bëggee nag ñu lebal la ci nga delloowaat bu at jotee ñu seddoo ko ñu seddoo xaalis bi waaw. loolu am solo denc la daal ndeysaan way waaw mais góor du si bokk daal. d'accord way aywa sukkuran Seyda ñoo ngi taxawoon ci suukar si yaakaar naa mais li ma wax bu yàlla taxee amul kiit du goro lan koy jox du njëkkee dimbal la te yàlla tax dimbal nag da ngay jox ko soxla ndax sa goro léeg-léeg moo la ëpp mi ngi liggéey kon boo ko joxee suukar wàcc nga ko dégg nga sa goro mi ngi liggéey fekkee yàllaa tax laa wax fi yow fi nga dëkk am na koo xam ne am na problème mu ndogu fekkee yàlla ngay jaamu bu fekkee nag leneen nga soxla nag moom loola leneen nga soxla mais boobaat yàlla du la fay ndax léeg-léeg yaa ngi yëkkati suukar koor muy jasneer jox ko sa goro moo la ëpp salaire wala yow mi sëy sax liggéeyoo dégg nga terewul nii bu kenn jox sa goro mais bu yàlla taxee laa wax bu yàlla taxee moom koo ko jox yomb na waaw amul limite nag lu nii wala fu ñu ko fixé ni lii rek nga war a joxe ndax xam nga kii seetaan bu déggee ñun suukar koor dagaan na rek te léeg-léeg am na koo xam ne soxnaam sonal na ko ni ko force nga jox ma joxe suukar koor te xamul naka la mën na jàppe na neen moo tax may leeral naka lañ koy joxe ak kan lañ koy jox waaw amul limite boo xam da nga naan lii rek laa war a joxe bul xeeb benn kilo tàndarma gën wàll libre suukar bul ko xeeb fekkee yàlla tax na mais fekkee da nga def nag pour ñu caméra ko filmer ko yàlla du la fay bu ëllëgee sunu borom subhanahu wa taala dana naa li nga ci bëggal mooy ñu gis ko loola nga ci am jeex na dëgg la de. waaw doo ci am fay yàlla yéene bi mooy innamal a'maalu bi niyaat shukran masha Allah Khadija masha Allah ndeysaan walaay ndeysaan la nga ci yéene rek lañ lay fay la la yàlla fay ndeysaan masha Allah walaay waaw kon la nga ci yéene muy nit ñi gis ko ñu ni diw joxe na loola nga ci am jeex na doo ci am fayu yàlla waaw yaakaar naa kon loolu mooy suukar koor te comme ni nga ko indiwoon ci aay bi ku ko mënul warul la wàcc na la. waaw mag ñi la tax ñu ko daan defit dañoo jàngale ni ku dogloo nit ku ko dogal nit kooram am nga ñaari bis am nga sa bis bi nga woor ak bisu kooram te moom du wàññi dara ci bisam looloo indi woon kat suukar koor yeeg yooyu moo tax nga yàq jox sa moroom nga yor tàndara ma jox ko looluy suukar koor noonu la simple woon amuleen di nga bokk ak nit oto sax ngeen di voyager ko jot nga ubbi sa saak dogal leen joxe nga suukar koor mais amaa nii ñu koy doxalee moom loolu moom ñun ñoo ko kiit loolu du diine du dara. bu jëkkoon sax defe naa da nga daan jël suukar la daan doon. waaw meew. waaw café ñu takk si benn sachet. denrée yi ñuy soxla si waaw boo ñëwee tey bu koy séddale. damay jël benn sachet yu kii yi rek glace yi. def suukar def meew def kii takk dem joxal ma xadi noonu lañ ko doon séddalee mais léegi gisatoo loolu sax. moo yàlla taxul waaw kon li ma waxoon rek lu yàlla taxul rek da lay sonal te doo ci am yàllaat nag ku ci sonn nag xamal ne yàlla taxul ma soog a ñëw ci laaj yi premier laaj nga ne dàq koor naka la ñuy dàqi koor ak lan mooy dàq koor yi d'abord waris na ko xam ndax jullit ñaari place la am ci àddina moo xam ramadaan moo xam du ramadaan place bi muy tóore ñaqam pour am lu mu dundee lu mu teddee ak place bi muy jaamoo yàlla beneen place bu mu doon yàlla waxu ko ñaari place la jullit am ci àddina même bu dul ramadaan sax de place bi muy liggéeyee pour am lu mu teddee terale ci njabootam muy sa bërëbu liggéeyukaay boo jugee sa bërëbu liggéeyukaay fi ngay jaamoo yàlla moo xam sa kër wala sa nekk waaw bu dee dàq koor moom l'islam gëmma ni indi na dàq koor moo xam ci lido la wala dem géej ak yooyu ndax l'islam dañu ki woor dafa war di yëngutu boo yëngutu nag di liggéey wala ngay jàng ba nelaw dab la nelaw yooyu ngay nelaw dañ la koy fay waaye waxul nag kuy koor gi jot nga yow xëdd tëddaat di nelaw ba 4 heures yooyu nelaw waxuñu ko nelaw yin la ni nelaw yi koor yàlla da koy fay ñu ne koor dara niilul yow mi nekk ci liggéey yaa xam ci waañ nga nekk di liggéey ba nelaw dab la liggéey nga ba sonn nga ne xaar nga gëmm benn 30 minutes nelaw yooyu nga nelaw yàlla da lay fay waaw mais dàq koor daal l'islam indiwu ko tudd ko parce que nit moom ci yëngutu ndax sunu borom subhanahu wa taala moo ni doomu aadama dama ko bind ngir coono laqad xalaqna insaana fi kabadin muy ça veut dire que nit du noppalu bu jugee ci liggéey bi mi ngi ci jaamu yàlla bi nit amul place bu mu war a fooyee foo moo ko dugal ci moo ko boole ci emploi du temps mais bokku ci yàlla boole ko ci waaw am fu ne bul jàpp ni dama leen di bind pour foo kon nit ki amul place fu mu war a fooyee fooyee ñun ñoo ko dugal ci suñu dund mais bokku ci maanaam dàq koor daal moom bokkut ci weeru koor daal. déedéet bokku ci loolu olof la terme la bu ñu indi rek
moo xam géej nga dem moo xam ci carte mariage nga nekk moo xam ci ay lido wala ay pion naa dama ci dàq koor yooyu du kit loolu nit a ko kii. mais ndax léeg-léeg nga nekk ci ba heure julli bi jot sax. waaw sa xel du nekk si ne ñu ngi julli da ngay fàtte. waaw seytaane da lay fëkk. waaw te nit ak responsabilité bi ko yàlla jox warul am temps fu mu fa war a fooye nit ni mu foore ak responsabilité moom nit doomu aadama ci digganteem ak yàlla ak digganteem ak li ko war ci njabootam saytu sa njaboot régler situation kër gi bu fekkee nit ku nite la amul benn temps fu mu war a mën a demee gétt. te nag oustaz bëggoon naa nga dellu si nelaw koor yi de. aha man yenn saa yi man nelaw de. séeréer si dañ lay mere de. deful dara nag laa. waaw liggéey ba ñëw. wala nga def li nga war def. waaw nga def l'essentiel. si mais nag dana am moment boo xam ne damay nelaw rek. waaw mais nee laa ni yàlla da lay fay. dama ni kii liggéey ba nelaw dab. moom waxul la nelaw yi muy nelaw de. oustaz man yenn saa yi damay nelaw. nelaw yi ni tere mooy masalan. nelaw yi ni tere ci koo xam ne bu xëddee di nelaw rek. ba julli. du jugaat balaa moo di kat 4 heures ci bëccëg. yeewu ndogu. waaw am na voilà yooyu nelaw laa ni amul njëriñ. ko kooram moom bëriwul njëriñ. waaw dañuy nelaw ba julli sax day jot te duñu mën a koor moom bëriwul njëriñ. mais yow mi xëdd tëddaat tuuti julli nga 8 heures jot nga yeewu nekk ci sa liggéey moo xam liggéey bu mën a doon moo xam commerçant nga moo xam bureau ngay liggéey ba 4 heures jot ndax yaram dafay sonnit nag. nga sonn dem jël pause nelaw yooyu ngay nelaw yàlla da koy pointé. waaw da lay fay waxuñu ki yooyu waaw ki liggéey ba sonn. waaw bul def comme nelaw yu njuufa. ñoom njuufa ñoom dañu xëdd tëdd yeewu ndogu. waaw yooyu nelaw moom. man tey moom tey bu ma tey de. ndeysaan. léegi jëmal si beneen laaj bi. waaw dégg nga kon. dàq koor amul bokkul ci kit. kenn ko dàqee fo. boo koy dàq nga dàq ko ci liggéey wala ci jàng alxuraan wala jàng alxuraan moo xam dem ca jàkka ja fan koy firee. wala nga dem ca daara ja wala nga ci liggéey waaw te li ma wax. li la war boo ci nekkee doo am temps bi nag ñu teg responsabilité am. est-ce que wàññeekuwul sax bu njëkkoon da gis xale yi damay dàqe ji koor. dem plage ak waaw dem géej affaire yooyu mais léegi. dafa mel ni wàññeeku na daal si lu bëri. dëgg la waaw mais dunu doomu aadama daal foo xaju ci. waaw ñu teg responsabilité bi ko yàlla jox moom warul am temps fenn fu muy fooyee te yàlla muy ko mu tranquille quoi saa su ne dafay nekk ci activité. waaw kon dàq koor lislaam indiwu ko. ñaareelu laaj bi nga ne ki nga xam ni dafay xëdd di raxas tàndarmaam di jël. yéey ba mu mokk ba muy jàllale. ñu dégg nodd mais tant que jëlul ndox tàndarma bi du mën a dem wala mën na ko indil problème. yàlla sunu borom subhanahu wa taala bakkanub jaam bi moo ko gënal jaamu yàlla gi muy jaamu yàlla bakkanu jullit. moo gënal jaamu yàlla bi nit ki jaamu yàlla fi na julli bu naree indi lor yàlla nii boo ci naree fat sa bakkan mu ne nga bàyyi ko. xataa julli li muy for boo doon julli teg sa téléphone nii ci kanam di julli sàcc ñëw di ko sàcc lislaam may na la nga dagg julli gi récupérer sa téléphone. te alalu àddina la waaye foofu li tax ma di ko indi mooy jaam bi bakkanu doomu aadama bi moo gënal yàlla li ngay def ndax yow li ngay def nii boo fi jógee def gi dutul amati. waaw te def gi nga koy def amulul jëriñul da yokkalul dara yàlla li am solo mooy ndigal li ngay jëfee nit ki lépp lu koy gaañ lislaam daf lay may loolu pour ndox mi laa lay wax ni la ndox mi dagan ne bu yeman ci tàndarma bi rek dafay am koor dégg nga waaw bi nga jëlee sa tàndarma sàqim ba fii nga dégg allahu akbar te noddu salaatu la nga jàllale ko suñu borom daf la koy jégal du jar fay daal déedéet kooku du fay ndox ma mu jàllaleet la ko indi mooy bëggul gaañu ndax am na ñoo xam ne bu ñu lekkee il faut ñu naan bu jël benn guuxu ndox pour jàllale ko kooku du fay koor waaw leer na kooku du fay koor dégg nga ñi biddanti ba 10 heures na waaw ñi biddanti ba 10 heures ñoo nga xam dana war na sangu te sanguwul jotewul dara ak kooram waaw deful li gën nag mooy ñi ki ànd ak soxnaam war na sanguwul mu nelaw ba 10 heures mu soo ko jóg gàddu satlaan dem di sangu ji yàqul dara ci koor gi waaye gënul nag li gën li lislaam jàngale képp ku ànd ak sa soxna wala nga ànd ak sa borom kër foo paree ci guddi gi boo ko mënee sangul même bu dul ramadaan sax nag lislaam moom li mu jàngal li gën a sell gën a baax te nitu yàlla yi di ko def te ñuy sellal di ko def te ñu digle ko nga bañ a nelawaale sobe mooy li gën ndax la tax muy laaj moom problème mu koor gaa ko tax muy laaj mais loolu yàqul kooram dégg nga même bu neloon ba 3 heures it yàqul kooram daa def na lu ñaaw rek waaw loo xam ni du yëfu responsabilité te sobe soosu mu àndal loolu jaaduwul malaaka yi duñ ko jigee waaw mais yàqul dara ci kooram moom koor gaa ko tax muy laaj mais yàqul dara ci kooram
waaw pour ñu xamal ko ni yàqul ci koor gi dara waaye nag nekkul li gën li gën moom nit ku ànd ak sa soxna wala nga ànd ak sa borom kër même bu dul ramadaan bu yeneen weer yi foo paree demal nga sangu soo ko mënee nga julli ñaar rakka tëdd nelaw leer na waaw même bu ndoxu sangu amul ñu ne kon na nga jéem a jàpp bu problème mu ndox amee ba tey nga tiim tëdd mooy li gën waaw man ngaa tiim si mën nga ci tiim loolu boo waaw amul ndox. bu ndox amul wala fekk da nga feebar ba ndox moom te mu fekk ci yaa sangu ngi ak sobe si dégg nga looluy li gën ndax benn ñu ci xamoo fan la yàllay moomee te yàlla moomee la ak sobe du lu gën te bulul dara sax sobe soosu nga nekkaale malaaka yërmande yi duñ la jige ndax malaaka yi duñ jige ku nekk sobe waxuñu leen ni dafa xaraam de xaraamul li mais dafa gënul rafetul du lu gën waaw ba ndax daal ñi ko man ñiy sellal dëgg-dëgg man de li ma koy digal di ko digal ko yépp kuy diglu képp ku yàlla dogal nga ànd ak sa soxna wala sa borom kër soo ko mënee boo paree nga sangu même boo amee yaakaar ni mën naa am da nga jàpp ni di ngeen àndaat it nga jàpp tëddaat fekkee da nga jàpp ni ñaari yoon sangu am ñoo xam nag sangu guddi di leen feebar dégg nga waaw ndax moom feebar moom heure bu dee dikk rek lislaam da lay may moom lislaam moom bakkanu jaam bi la soxla dégg nga mais bu feebaru ndox guddi bi dee feebar it mu ni na nga tiim dégg nga ndax boo demee ci lax dere yi nee na même ki ragal ni sax munta sangu ci ndoxum fajar mi kooku sax day dem ba daf koy tere comme na bañ a ànd ak soxnaam wala bala muy ànd ak soxnaam na wut ay matériels yoo xam ni fu paree dina tàngal ndox waaw mais bu fekkee amoo da nga dëkk ci àll bi wala fenn amoo gaz amoo mat amoo dara boobaa nga bañ a ànd ak sa soxnaay kon ngeen nga muñ ba bëccëg comme que yow boo doo mën a sangu ci sedd bi ndox mu sedd bi ñi woo ko dégg nga waaw mais daal kooku bëccëgu koor gi mu ci nekk loolu wàññiwu ko dara dégg nga yàqul koor ga mais du lu gën parce que moom bu ci yàlla mooman bakkanam gënul ñaareel bet malaaka yoo war a ànd ak moom jigéewuñ ko ndax mi ngi ci sobe waaw kon loolu du lu rafet mais moom koor a ko tax di laaj waaye kooram yàquwul waaw mais bi képp ku ko man moo xam góor wala jigéen ku ci ànd ak kala yàlla booleel boo paree jugal nga sangu soo ko manee nga def ñaar rakka wala nga ñaan wala nga sant ci yàlla daal di tëddaat mooy li gën waaw leer na mu des beneen laaj bi troisième bi ban la quatrième bi kay mooy quatrième bi mooy kii tëdd ba 10 ba 10 heures voilà 10 heures waaw mu séq ak soxnaam ne tayuñu ko voilà xam nga kooku muy laaj day fay benn weer wala ñaari weer lay fay moom li mu wax loolu digganteem la ak yàlla mais daal doomu aadama moom nag yàlla rekk ko xam mi ko bind waaw ndax nit ñoom ñaar ñëpp dem ba mënunoo yëg ni ñoom bët set na loolu mu neexul àtte ndax yàlla moom mooy àtte mais ndax ki fàtteet nag ki fàtte yàlla topp ko dara ndax yàlla dañuy ñett du leen topp ki dof ab dof yàlla topp ko xalima bi mu daan bindee yàlla bàyyi na ko kiy nelaw moom it yàlla topp ko xalima bi yàlla daan bindee teggi na ko dégg nga ñetteel bi ab dof kuy nelaw ku màndi wala boobu. non mandi ki mandi moo ko mandile moo ko te yóbbee boppam waaw ndax moo jël la ko tax a mandi dégg nga ak ki fàtte wala waaw ak ki fàtte fàtte waaw fàtte waaw mais Seyda xam nga ànd la mu laaj dëgg-dëgg ba ngeen war a ànd dem ba yow sa xel warul mën a ñëw loolu ci xel muy xalaat daal waaw pour àtte daal àtte ko moom ne ko moom fàttewu ko loolu ñimewuñ ko waaw mais da ngay àtteel ci bu dee da koo fàtte waaw bu fekkente bu dee ne moom fàttewu ko waaw mu am ñaar yépp voilà shukran même bu fekkente ne daf koo fàtte moom fàttee am yëgunu ni ñoom ñaar kenn yëgu ci ni ñoo ngi ci bëccëgu weeru koor yëgunu ko diggante ak yàlla moom yëgunu ko loolu benn bis la ñuy fay bu fekkee yëgunu ko waaye bu fekkee dañoo topp seen naf sa moom ñaari weer la leen lislaam jox te sax am na ñu ni ñaari weer yi sax fayu ko am na ñu ne weeru giir gi dund yëpp fayu ko ndax bëccëgu Ramadan ni mu toll ci yiw ak ni mu toll munoo wooraat yeneen jours yu ko mën a remplir ngir bëccëgu Ramadan fee am gum am doole waaw mais bu fekkente ne daal tëyunu ko ñoom yëgunu ko ñoom ñaar loolu moom benn bis la ñuy fay. peut-être oustaz li ma xalaat ci kii boobu. comme nee na dañu nekkoon ci nelaw comme nelaw yu metti waaw si waaw.
mën na la dikkee peut-être gént. si waaw sukkuran. waaw si parce que muy naan bi ñu xëyee ñoom ñaar ñëpp dañoo am kersa. waaw ku doon nelaw way voilà waaw. man ci sama xalaatu. waaw parce que mu ngi naan bi ñu xëyee dañu am kersa ba kenn mënu. waaw ki doon nelaw ci gént comme ki gént génne dara. ki gént gi même ñoom ñii sax. déedéet mais nag si peut-être ñaar ñëpp xëy na aussi mënu pour man li ma xalaat dina jafe ñu bañ ñoom ñaar ñëpp ñu nelawandoo nelaw. fàtte ne dañoo nekk waaw voilà foofu la xaw jafe de. waaw loolu jurisprudence. waaw moo tax laa ma ni ñoom la engagé ñoo xool seen diggante ak yàlla. mais bu wéree ni moom danoo fàtte nelaw yu diis la nekk danoo fàtte teynu ko. l'islam benn bis la leen sant. moom la ñuy fay. waaye nag bu fekkentee ni danoo topp seen bakkan it ñaari weer la ñuy fay. loolu nag ñoom seen diggante ak yàlla la. waaw mais ñun li téere yi wax lañ wax moom ñoom nag ku nekk xam nga sa conscience ku toog tranquillement xam nga yow lan nga def. voilà mais l'islam moom li mu wax loolu la waaw bu fekkentee ni teynu ko. waaw. léegi soxna ki Xadi nelaw gént. waaw ki nelaw te ci bëccëgu Ramadan gént ni mi ngi ànd ak soxnaam wala mi ngi ànd ak borom këram. kooku du fay. maanaam. ki jóge rek sangu. te tamit yàqul ko. bu génnewul dara waru ko ca dégg nga mais bu génnee dara moom dina sangu. waaye du yàqul kooram kooram. déet yàqul kooram ki nelaw gént waaw. léegi soxna Xadi yow. waaw ma ñëw ci oustaz. dama bëggoon nga leeralal ma dafa am dama si xaw nag fàtte. benn xaddis buy wax li dagan ak li daganul. dama ko jàngoon mais dafa am lu ma ci waaw innamal xalaalu bayyinun wal xaraam bayyinun. wal xalaalu bayyinun. diggante li araam. waaw am leer na na. kii leer na. waaw li lënt li ci digg bi. mais am na lu lënt lu nekk ci digg bi loolu nag laa bëgg nga leeralal ma ka. ndeysaan li lënt nag lu doy waar la. xam nga yàlla dane li dagan moom leer na nañ muy leer na ni masalan ma jël ci lekk xar dagan na kooku wér na ak nag ak yooyu. dama jël ci exemple lekk rek. ak yenn mooy li yàlla tere loolu lu leer la loo xam ñëpp xam nañ ko. xam nañ dafa dagan. li mu tereet moo xam sàngaraak ak fen ak yooyu yëpp it loolu leer na li ci des nag mooy li lënt loolu lënt nag ñëpp la lënt boobu moo tax yàlla ni nan ko bàyyi waaw li lënt ñi naan dagan nag daganu moom loolu lënt moom yàlla dañuy nan ko bàyyi mais li leer moom ni dagan na lii dafa leer ñëpp xam na ko xale bi matul mu kàllaf sax yàgg naa dégg ñu ni lii kii na donte ni yaa ngi koy def xam nga ni moom yàlla na ko tere waaye da ngaa topp sa bakkan di ko def moo xam ne li dagan leer na li araam it leer na mooy li yàlla digle leer na nañ. waaw fi ne boo gisee sax ba ci naafile léeg-léeg yi indi problème. fi ne bu dee boo defee li yàlla digle rek boo commencé jël ci nit ñi ci ngay am problème. xam nga yaa ngi dégg ñu naan bis bi boo ci nangame yooyu nit a koy indi toujours li indi problème toujours mooy loo xam danaa sëñ diwa ko wax ak nangam bu ko fee loolooy lënt. bu ko nag yàlla nag li lënt nag ngeen maandu ci. ndax ka wax moom xamul dimanche ban toll la ba wax ko. mais bu dee yàlla lim moom leer na julli suba kenn nattable wu ko. julli tisbaar kenn nattable wu rakkaa yi ramadan yi c'est comme ça jour yi nii woor. mais yi ci nit ñi dugal. moo ci bokkul waaw moo tax nag mu ni kooku moom loolu kii na. waaw nit ñi naan waaw voilà nañ ci maandu. waaw waaw. bu la doyee nga topp ndax comme li ma wax nii fi ne yaa ngi dégg ci rajo ak télé am na ñuy joxe. naa fi la tel tari suuraat lii am na ñu ko dàq mi am na ñu ko nangu. waaw mais yow nga maandu ci. waaw bu dee yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom texte bi mu joxe mu wér. wér na ci ay naafila daan na naafila fukki rakka ak safaak witar muy fukk ak ñett daan na naafila juróom-ñetti rakka ak safaak witar muy fukk ak benn waaw li des nag nit ñi indi ñii naa juróom-benn rakka bis bi. lii waaw juróom-ñaar rakka nga tari fukki nangam ak fukki nangam yooyu doomu aadama ko indi. nit a ko indi. waaw te est-ce que nit keet nag wér na ni moo ko indi ndax yow dundandoo ak moom jamono da nga dégg rek ku naa saa maam nee na ak sëñ diw nee na waaw mais bu dee yonent bi moom li mu indi wér na ci ay téere leen ko tënk mooy daan na naafila weeru koor fukki rakka ak ñett. fukki rakka yi ba pare mu def safaak witar muy fukk ak ñett nee na léeg-léeg daan na naafila fukk ak benn muy juróom-ñett safaak witar muy fukk ak benn. juróom-ñetti cela veut dire ñeenti raako geewe. waaw ak ñeenti naafila. déedéet. geewe bokkut ak naafila. ok da ngay def ñeenti raako geewe ba pare. def fukk ak ñett yi. waaw juróom-ñetti kii ak fukk ak benn yi donc juróom-ñetti naafila ak safaak witar muy fukk ak benn waaw. waaw geewe du naafila farata la. waaw c'est vrai. soo paree nga def juróom-ñetti rakka yi ba pare naafila bi jeex na 8 nga dolli ci safa muy 10 safa 2 la nga dolli ci witar muy 11. waa ñii naafila ñaari rakk nag. ça dépend naafila moom.
comme que du force mi ngi mel ni saraxe ku nekk loo mën ngay def. xam nga saraxe yow bu ñu toogoon nii kii bu ko neexee mu yëkkati téeméer joxe yow nga yëkkati fukki dërëm joxe. waaye du ñu yem. yàlla nag mooy fay. dégg naa aussi oustaz boo naafilawul yàqul sa koor. déedéet naafila bokkul ci koor gi. ah mën ngaa woor sans naafila. si waaw voilà waaw walaaj nga lu am solo ndax daan nañu ko laaj. waaw wax naa oustaz dama naafilawul. naafila bokkul ci koor gi. loolu leen te kii la rek. maanaam bu la neexee julli geewee safa 8 heures. waaw après nga koor. waaw wàññiwul dara. waaw da ngay gis nag ku naan naafilawu ma est-ce que mun naa woor. dama ni même naafila bu dul Ramadan sax nit ki da ko waran di def. mi ngi mel ni bonus la daal da ngay am ay. voilà ay sukkuraan waaw maa ngi ko wax sama benn masalan mi ngi mel ne xale bi devoir yow di nga comprendre bi nekk kit devoir yi ni muy baax dina am lu mu joué ci composition bi mën na jël ci note note devoir yi yokkal la ko ci composition bi nga moyen manqué tuuti moyen waaw fi ne naafila yi li nga manqué ci farata yi ndax même bu dul Ramadan nit dafa di naafila bu dul Ramadan mooy comme ni la waxee bala nga julli tisbaar boo ko mënee nga def ñaar rakka soo ko julli soo ko jullee ba pare boo paree nga ma def ñaar yooyu du force mais def gi baax na. te mooy li gën. njuumte yi nga am ci tisbaar ji wala li ko yàq dañuy jël ci naafila yooyu defar ko waaw. leer na waaw moo xam naafila même bu dul bëccëg sax nag bu dul Ramadan it jullit moom war nay naafila waaw jullit war nay naafila. macha allah leer na ndax laaj bi daf ciy baax. ndax ñu bari dañuy rusa laajte. te bu nit laajee rek ñu gisaale ci seen bopp. donc moo tax des fois ñuy dugal laaj yi dafay baax. heure bi nag dab nañu. parce que une heure jot na. passé na sax. mais dernier laaj bi may laajte rek mooy. jullee yëre boo xamante ne dafa am nataal. nga sol ko walla nga koloo ko. dañuy ne nataal bi. ngay sol yére bu am nataal di ko jullee dafa araam ndax dafay mel ni bokkaale la donc mu bëggoon nga ñëw ci rekk ndax des fois nga gis koo xam ne mu sol yére jullikaay mu am photo walla dara lu ciy nekk dem na ba si da ngay gis ñoo xam ne tissu yi nga xamante ne mooy yi ñuy joxe si élection yeeg yooyu dama ciy gis ñoo xam ne dañ koy sol di ko jullee donc ñuy laajte rek di ci werante ndax am na dina am julli walla du am julli. waaw Seyda julli lay tax mu wér mooy yére ba set laab dégg nga. yére bu am nataal yàqul julli. dalu nag booy dem ci jàkk ji walla julli mbooloo moom boo ko mënee nga bañ ko sol parce que ki nga nekk ci kanamam mën nay xool nataal bi nga si indil ko si. mais sol gi nga ko sol ni yow. yàqul sa julli. mën nga ci julli waaw mën nga ci julli. waaw bu fekkee yére ba laam na mën nga ciy julli waaw. leer na xadi amoo dernière question booy laajte. waaw dernière question bi de mooy oustaz ci charte tuub yi. léegi xam nga boo ne da tuub naa. nga fas yéene ni dootuma ci dellu nga bàyyi ko ci saas ya. waaw mais bu fekkee yow da nga ci delluwaat ban sanction ngay am ci loolu. waaw boo ne tuub naa li ba pare nga dellu dama wala ma faata. da ngay yéene ni da ngay jéggulu njuumte li nga defan nga jël décision ni lii ma defan duma ko defaat dégg nga mais bu fekkente da nga cee dellu ci lu dul tayeef yàlla mën na la ko jéggal ndax doomu aadama nag nisiyaan baat bi mu firi mooy insaan fàtte lay firi nit day fàtte bu dul woon fàtte kon bu suulee nit ba ñëw du defati bàkkaar ndax toujours boo xoolee doomu aadama ndax doomu aadama day am luy jóge ci moom it nag fi nag bu ñu demee denc 3 jours yu jëkk yi da ngay gis nit ki da ngay yëg ci moom même boo xoolee kanamam xam ni yaramam sax fi mu ne fees na dell ak yàlla quoi nit ki nekkatul kii mais bu bis ba dellu see ba dellu siwaat rek da ngay gis li ko branché woon deñ parce que doomu aadama day fàtte mais bu fekkente ni dellu gi nga ci dellu yow fàtte la boo tuubee yàlla jéggale ndax yàlla dañuy jaam bi tant que mi ngi tuub te nekkul ci sukuraat fu mu tuubee ma jéggal ko loolu la yàlla wax nee na nit ki tànk mi ngi tuub te toogaluwul ci sukuraat bu tuubee ma jéggal ko waaw mais nag it dañu ni ki nga xam ne li muy def it yaa koy tayit saa su nekk am na ñoo xam ne li ñu indi mais texte alxuraan moom li ñu indi yàlla dani nit ki tànk mi ngi tuub te bi muy tuub mi ngi ànd ak sagoom nekkul ci xar-xarol dee bu ma jéggaloo ma jéggal ko te waxaat na ni damay jéggale bépp bàkkaar bu mën a doon ba mu des bokkaale beneen bàkkaar bu mën a dama koy jéggale xam loolu aaya alxuraan la dégg nga bu ko defee foofu fi ngay dugal yërmande yàlla ni même ki nga xam ni répété na bàkkaaram sax mën na soob yàlla mu jéggal ko
mais en tout cas li muy def du respect gënul waaw mais daal man mos naa ko àtte fa ne mais dama noonu daal bakkaar bi la yàllay baal mooy yow li nga tuub moom doo ko defaat mën ngaa def beneen façon tooñ nag waaw mais li nga tuub moom doo ko defaat waaw li nga tuub moom doo ko defaat waaw mais am na ci façon bakkaar yoo xam yàgg naa ne ku ko tuub doo ko defaat waaw am na ci loo xam nag mat rek doomu aadama moom mën na fàtte mais am na bakkaar bu rëy waaw bakkaar bu rëy bi la jaral nga guddi jot nga julli ñaar rakkaat di tuub loolu métti googu mu lay métti di des sa xol loolu doo ci dellu waaw loolu doo ci dellu mukk lu mel nag léeg-léeg wax lu amul mën nga juum ni astaxfir jéggulu ko jamono bi jàppaat laa ko perog sooy àddina nga dem ba kiyaat yooyu yàlla mën na la ko jégal mais am na façon bakkaar yooyu tuub dëgg-dëgg doo ci delluwaat waaw doomu aadama daa matadi de mais nag yàlla baax na léegi kon nag Oustaz duñ la téye ku ne xam na ne weeru koor moom àjjuma ji defe naa dañuy soxla dem jumaa julli ji te waxtu wi jot dab nañu ñu tàggatoo rek jeexul nag ndax it beneen émission bu ñu lundi di nga fi teewaat incha allah boo ñëwee ak yeneen laaj ak thème bi ñu indi ñu gën a mën a waxtaanaat tamit d'accord incha allah ak yeneen laaj waaye bul biddanti nag Oustaz tey duma bidd incha allah sa daa ma dellu sa tuuti rek ci sa laaj bi bone bu fekkee des ko teg ci alxuraan ak li yàlla wax danga naan nit ki fu mu tuubee yàlla jéggal ko tànk desewul kii tànk mi ngi ànd ak sagoom tollul ci kii ndax dee rek ngay dem ba toll ci boo tuubee yàlla du la jéggal waaw même gis nga Firawna li muy saay saay lépp bi mu demee ba war a dee bi mu tuubee yàlla dana ko c'est trop tard waaw mais nag bu fekkee da nga indi ci beneen cadre xam-xam dina yéeme ndax yàlla mën na indi sanction ndax ki fasee di soxnaam ñetti yoon li tax yàlla sanctionné ko ni ko bala nga koo takkaat day amaat beneen borom kër loolu sanction la yàlla dañu kii lii muy def moo ko tey daf koy yar man bu fekkee da nga indi ci beneen façon xam-xam man nga ne kii def bàkkaar yàlla mën na ko jégal waaye mën na ko indi sanction mën na ko indi beneen kit ndax ki fase benn yoon l'islam dala ni mën nga jël mais bu dee ñetti fase li tax mu la bala nga koo takkaat day amaat beneen borom kër loolu sanction la ci l'islam jublu day daan lii réewande la yaa ko tey du erreur waaw muy tooñ gi nga tooñ yi du erreur ndax bu njuumte benn yoon la juumaat kon loolu ça veut dire que yaa ko tey yàlla nee nag comme que yaa ko tey nag léegi kii daf lay aram ti faa xam lenn rek tax nga mën koo takkaat day dem beneen borom kër jëlaat ko ma soog la ko kit loolu day jàngale ne kon yow mi def bàkkaar it di ko répété ba tey am na fa la loo xam duma yoo xam yàlla dina yàlla mën na la jégal mais mën na la duma yeneen duma yu metti waaw dina la duma pourquoi parce que da nga répété bàkkaar bi 3 fois ba 4 fois waaw boo dikkee ci alxuraan nag lim ni nag moom man damay baale bàkkaar yëpp ndax mu wax loolu ba mu des kuy sukkuraat damay baale bàkkaar ba mu des bàkkaar bi nga xam ni da nga bokkaale yàlla ba mu des bokkaale waaw mais comme ku nekk ci sukkuraat dañu ne la buy dindi roox waaw bu ñu koy dindi foofu boo fa jéggaloo kenn du la jéggal waaw foofu kenn du la jéggal waaw mais nag foofu dañ yëmu rek ci sukkuraat masalan même ki nekk ci safaan dem ba nga xam ne yow fi ne dee la dese dugg nga 80 yu topp même foofu la ne même boo tuubi sax du nangu yëmu ci nii nit ki dem ba tëdd ci lalu dee rek fi da ngay gis ñoo xam ne dana topp seen kii naf su topp ci ba nga xam nag fi ne yow dee la dese feebar bi la dugg moom leer na leen du la bàyyi 200 la wala 300 ngay soog a tuubit am na ñu ni nanguwul waaw voilà ma ne ko amul benn sens de waaye nag kii xam ko rek baax na parce que tamit ñu bëri pour man réer rek te xamuñu te tamit li oustaz wax ne boo xamul dangaa war a jàngi wala nga laaj loolu tamit moo tax laaj yi ñuy dugal am solo parce que ñu bëri mën nañ ci jëriñu waaye mettiwul daal dafa naa yàlla moom dafa bëri yërmande bu déggee ñaari verset yëpp dina xam fan la jëm ki fase 3 sanction bi ñu ko jox ba pare nga dellu siwaat ci alxuraan nag ndax alxuraan moom waxu yàlla doo naa sëñ diwa ko wax doo naa wax ji wér nag wérul yàlla wax ni moom day baale bakkaar yëpp ba mu des ki nga bokkaale mu ma ko baale kon kooku dañ ko nangul ni ki ko tooñeen ci faat waxtu wala leneen doon te faat na ko ñeenti woon yàlla borom yërmande la moo xam daal waaw boo xoolee fee ni mu sanctionné ki def ñetti yoon it après yow boo peesee analysé di nga xam yow fan nga nan nga war a def léegi oustaz heure bi dab nañu mbay ak may signalé rek ndeysaan léegi ñu tàggatoo ba lundi incha allah dinañ gën a xuus ci waxtaan bi gën a leeral parce que lundi bi tamit moo gën a yaatu sax temps wu ajjuma bi dafa gàtt moo taxoon lundi laa la bëggoon a beneen yoon incha allah mais incha allah dañ lay bàyyi nga tàggatoo di rafetluwaat nag sa teewaay
bu baax a baax kontaan nañ trop te réccuñu aussi lu ñu la fi tegee nee naa bu oustaz ñëwul woon sax dina mun a assurer la wala waaw ci dafa non li muy wax lax da yow ndeysaan loolu dañ ci sant nag wax dëgg yàlla sant yàlla la Alimatu bu Abbas Sam suñu Abbas ndeysaan alxayriya fi la ñuy jàngee mamel daara mamel suñu Abbas sama wëllëre la ndeysaan moom moo fi ubbi école macha allah yóbbu ñu fa fayuñu dara école yi ñuy koloo sax ñoo ñu ko jox ndeysaan lépp lu ma for fi lu may wax ni fa dañ ko jàng ndeysaan jaar ci oustaz yu baax Modou Kama Seyda Ndaat Abbas Nguer oustaz Ka ak Mudir ñoom ñëpp jonn ñu ngi leen di gërëm di leen sant lu ma fi wax nii rek wax dëgg yàlla lu ci bare gannaaw ba ma jàngeen daal ca Abdou Wahab Diop li ci des ñoo ko def ci man di leen gërëm di sant di wax Ndioufa maa ngi kontaan ci ñëw fii bi nga ma invité yow ku baax nga yow mu lu ma jàpp-jàpp boo ma woowee damay ñëw di gërëm ñëpp di sant ñëpp lu ma fàtte nag sama taaw ba nekk ca Zouérat Ndeela Diop su ma ko tuddee rek tudd naa famille bi yëpp ak sama doom ñëpp nag doom yi ma am ci àddina man dama jaboot yow xam nga ne dama jaboot bu baax xam naa loolu tuddee Ndeela rek bu baax rek mooy jaboot macha allah waaw di gërëm di sant oustaz maa ngi lay gërëm di la sant ak waa Jama TV di gërëm nag ki ma solal lii Aminata Mangane madame Diallo suukaru koor bi oustaz nag nee na suukaru koor araamul c'est-à-dire doo ko def rek non def loo mënul lay bañ jot naa nag ay suukaru koor Wave yeeg Orange Money macha allah képp ku ma jox suukaru koor maa ngi lay gërëm di la sant kii si suukaru koor yi la non moom sama école la waa école Terme Sud nag maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp ñoom ñëpp di leen sant macha allah buñ ko joxee dañuy fay bor bi ndax ku ko mën a joxe la waaw lu ma xam la moom tuddi ni tuddaanu ma ne ko ku ko mën a joxe la macha allah donc oustaz ñu bàyyi la nga tàggatoo waaw xanaa ñu santaat sunu borom subhanahu wa taala mi nu may ñu fekkee rek commencé woon bisimilah jeexale alhamdulilah lépp lu ci jub rek ci sunu borom la mais lépp lu dul noonu nag matadi doomu aadama la ndax doomu aadama matul ku matul boo waxee wala mu jëf rek fal da cay feeñaale ndax yàllaa ko bindee ak manquéem mais li nekkoon suñu yéene mooy lépp mat lépp rafet kon lu ci dul noonu da ngeen nu jéggal di rafetlu nag Seyda bi nu kër du Seydaat la waaw Seydaat na Khadija ndeysaan waaw ndeysaan doy na yokk doo am donc am Seydaat nga ndeysaan génn fi ay texte alxuraan rawatina laxdar yi téere boobu nga xam mag ñi dañ ko fonkoon dañ wax maam Cheikh Omar Fouti Tall fu mu musaan dem doo ko daan bokk ndeysaan wala mu daan julli daf ko daan xool muy téere bu am solo alxayriya boobu ngay wax ndeysaan sëñ Abdou Fatah mooy borom baax la waaw maa ngi woon ci télé boobu kii Sabiba TV ndeysaan moom ñoo ngi ko nii Seydaan Diouf yéen ñoo ngi kontaan lool nag di la jaajëf yow sa taxawaay ku pasteefu la jàmbaar la lu baax la waaw xanaa ne gi mu nekk séeréer rek moo ko xaw a kii tuuti rek séeréer na am na ci quelque yu xaw baax de ñu mel na genre Emmanuel Faye de ñëpp baax séeréer bu bon amul am nañu tare waaw bu ko fee ñoo ngi nuyuwaat ñëpp ñu jàkkale woon ñëpp di nuyuwaat DC moom it ak mbokki Jama TV yëpp nag di wax waaleykum salaam wa rahmatullah waaw ñu ngi kontaan bu baax ci plateau bi macha allah defe naa xam-xam yu génnee na fi te yàlla nañ ko jëriñoo donc di dellu di nuyu suñu yaay Salimata Lay moom laa waroon a tàmbalee sama xel day fattu maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaare di ko wax ni suñu xel mu ngi ci moom bu baax a baax a baax di ñaan yàlla gën ko jàppale ndax koor gi dafa xaw a jàpp ak njaay mi te ku ne xam na ne korité bi ñoom borom boutique dootuñu amati jot ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaare donc di nuyu tamit sama tailleur bi nga xam ne moom tamit fan yi moo may ñawal muy coof tailleur waaw moo ma ñawal lii mu ngi nekk Touba Wakaam numéro am di 77 355 32 28 muy coof tailleur képp ku bëgg si ñaw yi muy ñaw rek genre yi rek boo ko woowee si 77 355 32 28 incha allah dina la defal lu rafet man nag macha allah dafa mën a ñaw donc di kontaan bu baax si ñi nga xam ne rek à chaque fois bu may def émission ñoo ciy jàpp ku mel ni Fandoy Cissé moo may jox perruque yi may teg ci plateau yi may def yëpp moom tamit maa ngi koy remercier bu baax di ko ziyaare ci weeru koor gi donc di nuyuwaat ñëpp daal di leen ziyaare di nuyu Mbay caméraman maa ngi koy nuyu DG nuyu naa la di leen jox dig daje ba lundi incha allah ci beneen émission nu daanu incha allah